أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. dellusiwaat ci suñu daaray maam di jéem rek ci li mu doon wax ci digganteem ak bàmmeelu Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu, te mu waxoon ni keroog daal yëg naa sama yaram mettit ak ci sama xol. keroog daal xool naa àdduna li ci biiram waaye gisuma lenn lu dul sa bàmmeel, te sa bàmmeel bi nag mën na noo aarluwaay la ci ku ñu bëgg a gaañ, kaaraange la ci ku ñu bëgg a lor. mu teg ci ni inna alladi jacala alxilaafata mansaban jacala aldariha lana qarina almasjidi. inna alladi niki ki nga xam ne jacala alxilaafata moo def xilaafa gi mansiban muy sab cër, jacala aldariha moo def sa bàmmeel bi lana ñel nu qarina almasjidi muy aji taqoog jàkka ji. waaw ki nga xam ni yàlla mi nga xam ne moo la cërale woon xilaafa gi moo la cërale tey ñu def la fii ñu la def ci wetu jàkka ji. naam moo tëral ñu war la fii ñu la def tey ñu war fee tabax jàkka ji. wa aqaama baynahuma hudan wa siyaanatan wa atamma xawlahuma amaanil burradi. yàlla moomu nga xam ne moo la cëralee xilaafa moo dogal sa bàmmeel bi war a ànd ak sa jàkka ji. ñoom ñaar ñu taqoo moo leen boole ñoom ñaar. yàlla moom i tamit aqaama moo saxal baynahuma ci seen diggante moom jàkka ji ak bàmmeel bi hudan njub wa siyaanatan ak ñoo. waaw yàlla tamit dogal na njub gu koy wut ba agsi ci sa jàkka am ko fa ci jaamu yàlla, am ko fa ci xam-xam ak jàkka ak rôle ba mu war a jouer yëpp. kuy ut ku la kaa aar tamit ci loo ragal wala looy tiit ci xew-xewu jamono bu agsee sa bàmmeel bu ñaanee yàlla mu rus la. wa atamma mu matal moom yàlla xawlahuma ci li leen wër moom bàmmeel beeg jàkka ji amaanil wërra di mébéti ñi fay ñëw ñëpp. képp ku ñëw ci jàkka ji toog ci sa bàmmeel yàlla mën naa matal say mébét, lépp loo bëgg aajo boo mënti am yàlla mën na koo faj. wa aqaama baynahuma hudan wa siyaanatan wa atamma xawlahuma amaanil wurradi wa ataaba taxtahuma alxayaata ka annama bacdu alxayaati ladayhima fi l ascadi. wa ataaba yàlla teeyal na taxtahuma ci seen ron bàmmeel bi ak jàkka ji, ci seen ron ñoom ñaar alxayaatu dund. kuy dund ci keppaaru jàkka jooju ëmb bàmmeel boobu sa dund dina teey. ka annama baadul xayaati dafa mel ni sax leen di dund la day hima ci ñoom ñaar ñooñu fas ñoom ñaar ñooñu fil asadi ca aljanna la. daa mel ni sax di dund ci keppaaru jàkkee sëñ Babacar moom dund ca àjjana benn la rek, ndax fiix ga ngay nekkee, xel mu dal ma ngay nekkee, doo yëg lu xew. te loolu dafa am maana bu jege ak maana wu sori. maanaam képp ku nekk ci keppaaruk Sëriñ Babacar ak foo mënti nekk ci kaw suuf di nga yëg ni sa dund aljanna
ndax dund gu neex. ndax lan nit li muy yóotu la war koo jot ak li muy ragal di ko daw, te ñaar yooyu yëpp boo ñëwee foofu yàlla mën na la cee defal sutura. wa atamma hawlahuma amaanil wurrati. wa halil xayaatu li aaqilin wa li faahimin illa alxaqaa'iqu la taamuqu fi dadi. wa halil xayaatu déet dund. lan mooy dund? li aaqilin ñeel borom xel, wa li faahimin ñeel borom dégg-dégg. illa alxaqaa'iqu ndare xaqaa'iq yi. la taamuq du jaagee ni xóotu fii dadi ci ay caaxaan, ay mbóorent. nee na lan mooy dund ci ku am xel, lan mooy dund ci ku am dégg bu dul xaqaa'iq yi, bu dul xaqiiqa yi nga xam ni moom la tuddee woon moom alxaqaa'iq al kubra, te dee nekk ci benn nga xam ni kenn mënu ko contesté, yàllaa ko géreel boppam. alxaqaa'iq al kubra yàllaa ko géreel boppam. mu ne nag dund ci ku am xel wala nga am dégg tekki dund du tekki dara lu dul xaqaa'iq yooyu, waaye du ay caaxaan. yeneen yi ci des yëpp ay caaxaan la. bu dul xaqiiqa lépp caaxaan la. mu ne tele la koy wax mooy maa fi bayaadi rasi baada sawaadihi fi fatratin illa nadirun bil gadi. maa fi bayaadi rasi, lan moo nekk ci gannaaw weexu bopp, baada sawaadihi gannaaw ba mu ñuulee, fi fatratin ci ab jamono, illa nadirun ndare yëgle bil gadi ci ëllëg gi ñëw. nee na bopp bu ñuuloon kukk bu demee ba weex, ba jamono dikk mu weex tal, mu ne loolu avertissement la ni am na kuy ñëw. loola di ñëw nag xaqiiqa la boo xam ni lam toj xam. kon dund ci biir ci xaqaa'iq yooyu bu amul xaqaa'iq yooyu ñoo ko symbolisé. boo ko ci dindee rek, boo dindi woon lu mel ni dee, boo ko dindi woon ci àdduna bi lu ciy des. ما بعد حسن قيامه في قومه، ما بعد حسن قوامه في قومه إلا انحناء الظهر والضعف الردي. ما بعد حسن قوامه dara nekkul ci ginnaaw rafetuk taxawoom, rafetuk kilifteefam fi qawmihi ci nitam ñi. taxawu gi mu taxawu woon njaboot gi, taxawaay bu rafet boobu mu amoon ci ñoom, gannaaw taxawaay bu rafet boobu mu amoon, dañoo jékki-jékki rek gis illan xinaa u bahri lu dul lëngu ginnaaw. dañoo jékki-jékki rek gis mu sëgg, yaramam di commencé di sëgg, muy màgget di sëgg. wa doofu ak néew doole ci yaram arradi ji aji bon. waaw, kattan gi mu amoon ci yaramam di taxaw njaboot yi, di leen dimbali, di leen toppatoo, mu ne ñu jékki-jékki rek gis ko mu sëgg, daal di commencé di néew doole. kon néew doole gannaaw am doole xaqiqa la lam tujxat, parce que yàlla moo bind min daafin summa jaala min baadi quwatin daafan wa shaybatan. kon loolu xaqiqatun lam tujxat. ku dund yàgg ci àdduna bi di nga màgget. boobu tamit beneen xaqiqa la. dee xaqiqa la, waaye màgget tamit xaqiqa la. kon mën nañ yem foofu, muy melalee rek jëmmu sëñ Babacar, yaramam ni mu nekkoon ci àdduna rek di taxawu njaboot yi, di leen toppatoo. jékki-jékki rek ñu gis ko mu sëgg, jékki-jékki rek ñu gis ko mu beejaaw, mu jékki-jékki rek ñu gis ko mu sëgg, ñu jékki-jékki rek gis ni dooleem wàññeeku na, dooley physique am wàññeeku na. mu ne nag kon àdduna ci ku am xel xaqiqa rek moo fi nekk, leneen li ci des lépp ay caaxaan la. ku am dégg tamit pour yow ci àdduna xaqiqa rek moo am, leneen li ci des lépp caaxaan la.
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.